nee na sëriñ bi nee na yow mi am xel ngal la maa ngi lay dénk nga bàyyi àddina te jublu sa alaxira ndax de àddina mu ngi fees delli ak yitte te yitte yooyu dana la tere sàkku njub mu ne dee dana dikk ci mbetteel te bëri waano mu dog nit kuy boroomi soxlaam yooyu du faju ne maa ngi géej ña amut lu mën a jariñ nit ki ci bàmmeelam lu dul ak njub kii lu jara bàyyi xel mu ngi noonu nee na toskere ñeel na kuy soxla woo àddinaam di dajale alal rek ba sàggane alaxiram kii ne ci àddina di dajale koppar tabaxi kër duufal ay compte lu ne nga jënd ko teg pour jagal sa àddina sàggane sa këlug alaxira kii kookuy tabban lahu toroxte ñeel na ko toskere ñeel na ko kon na jullit bi di bàyyi xel kërug ëllëgam te moytu ay mbébét yu gudd ay naal yu bari Sina Ali radiyallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne li ma gën a ragal ci sama xeet bi mooy ñaari jikko yi xaslataani ittibaaul hawa wa tuulul amali topp bànneex ak mbébét mu gudd mu ne fa ama ittibaaul hawa fa innahu yasuddu anil xaqi mu ne topp bànneex day dox diggante nit ki ak dëgg tànk nit kaa ngi topp bànneex dëgg day réer mër ci moom dëgg day jafe ci moom wa amma tuulul amali fa innahu xubbu dunya nee na mbébét mu gudd moom bëgg àddina la te bëgg àddina la ci sëñ ci wax ci masaalik jàngoro ju bon la ci nit ki rawatina jullit bi moo tax borom bi subhanahu wa taala ne fala taxurrannakum alxayaatu dunya wala yaxurrannakum billahi alxarur yéen nit ñi borom bi subhanahu wa taala ne ngal la bu leen dunduk àddina gu suufe gi wor bu leen woraa kon ba di seytaane wor mbokk yi dunduk àddina ni muy woree nit nga jekku àddina amaana compte yi fees na ak xaalis bu bari nga bëri kër mu rafet lool te loolu lépp alxuraan waxoon nañu ko lëhwun wa la'ib wa zina rek loolu mooy àddina li fi di ci ay taar alal kër matériel yooyu yëpp loo ci bari la fi nga koy bàyyi loo ci teg bët nag mu war la da nga dem ba loolu duuf ci sa xol ba nga jàpp ne dootoo fi jóge dana dem ba loolu rëy ci sa xol ngay bàyyi xel matériel yi nga yore ak alal ji ba mu dox sa diggante ak wut yàlla am na ñoo xam ne seeni alal ju bari seeni matériel yu bari seeni kër yu bari moo dox seen diggante ak wut yàlla fu ñu toll ñu nga kër yi rek loolu waru noonu la àddina di waree nit warik saytaane nag mooy daf lay woyofalal lu diis rafetalal lu ñaaw dana la daganalal lu xaraamal la lu dagan kii loolu lépp di la gàllankoor di la jafeelal aw yiw boo demee ci bërëb yi ngiy fooyee nga xam ne ñu bari fii ci nekk ñi nekk fi di fo seytaane war na leen jaamu yàlla yomb lool am po jafe lool di laaj alal nit àttan jël alalam dépensé ko ci po jaamu yàlla duñ ca laaj dara te bërëb yi ñuy jaamoo yàlla moo gën a wéet wari seytaane di noonu moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama dana màgget waaye dana màggetaale ñaari jikko yi muy alxirs wal amal xër ak mbébét mu gudd xër kat ngeen bàyyi xel ne moo génne woon sunu maam aadama ci àjjana teraanga yi fii nekk yépp yaa ko moom loolu ko borom subhanahu wa taala wax tool bi naat na loo bëgg jëfandikoo mën nga fi jëfandikoo kër gaa ngi nii sa kër la waaye xër seytaane jax-jaxal ko mu topp xëram ba jëfandikoo lañ ko doon tere bu la ko ca fekk yépp fekk ko ca loolu xër la bokk yi kon ñu moytu xër ak mbébét mu guddi di naal yu bari loolu day wor nit beneen riwaaya sax dafa wa tasubbu ma usnataani wal xirsu ala al maali wal xirsu ala al umri am na riwaaya bu wax ne
doomu aadama day bejjaawaale ñaar yii muy xër ci alal ak xër ci dund. ku la ëpp alal moo la gën a xër ci alal lu muy yor lu milliards yi bari damay wax ne soo séqeeg boromi milliards 10 000 francs nga séqeeg kuy góorgóorlu 10 000 francs la borom góorgóorlu nga mën a muñal borom milliard mënu la ko muñal. ku la gën a bëri alal gën la bëgge waaye ku la gën a mag it ku la gën a mag lu mu fi yàgg gën laa xër ci dund. fekkal mag mu màgget ba mënatul dara nga ne ko yàlla nga dee nga xool wala nga di ko ñaan nga ñëw ñaanal ko pour mu jóge fi ku la fi gën a yàgg gën laa xër ci dund. loolu la ñu sallallahu alayhi wasallam di jàngal mbokk yi kon nga la bàyyil aajo yi te dëgmal borom bi subhanahu wa taala fa ma qada ahadun minha lubanatuhu wa man taha arabun illa ila arabin ne àddina day shaa'ir waykat bi ne àddina kenn faju fi sa aajo kenn nekk fi ba jóge fi li nga bëgg yépp nga def ko déedéet foog am yoo naal yooyu du yegg kon nga la bàyyil aajo yi te jublu yàlla. boo demee ci masaalikul jinaan sëriñ bi nee na wa waladul amali tarku tawba wa xaswatun wa kasalun wa xuuba wa huwa yuwaddiika li tarkil farde walit tawahumin li ruxsin yufdi wa alam bi anna seyra bil mar'i sari' fa raaxiban ahwaala mawtin yaa muti' waaw kon sëriñ bi nee na mbébét yu gudd doom yi muy jur bokk na ca mooy bàyyi tuub. am na lu ñu ci indi woon mbébét mu gudd dana waral nit ki bàyyi tuub du bañ a tuub parce que moom daa jàpp ne daf fi yàgg jàpp naa ne suba dana ma fekk wala déwén dana ma fekk mu bàyyi tuub ay bàkkaaram. dana war mbébét mu gudd it bokk na ci doom yi muy jur sëriñ bi ne dana waral xol bu wow dana waral it taayal dana waral it nit ki nuur ci bàkkaar ne mbébét mu gudd sax dana yóbbee nit ki ci mu bàyyi farata dem ba bàyyi farata ak topp lu yomb te ne nga bàyyi xel ne na nga xam ne dox gi nit ki di dox jëm ci diggu faatoom dox gu gaaw la kon nee na na nga fuuglu tiitug dee waaw yaa gaafilan an mudi dëhri suratahu wa dëhru kal fulki tajri billazi rakiba wa zaaka lam yadri ma fi lmarri min ajalin xata mada sayruhu aw julluhu zahaba fal tastaida li mawtin wax sa baxtatahu fa kam jaa dëhru bihi man laysa muktasiba sëñ Mouhamadou Lamine Bara Mbacké moo way ibnu Cheikhul Khadim nee na yaa gaafilan an mudi dëhri suratahu yow mi sàggan ci woyug jamono gaawaayam doxaayug jamono gaawaayam nee na yow mi ci sàggan nee na maa kaay ma yee la maa ngi déglu mu ne maa ngi lay xamal ne jamono mu ngi mel ni gaal buy daw ci géej wa dëhru kalfulki tajri bi lazi rakiba mu ngi mel ni ki war gaal di daw ak moom ci géej nee na kooku kat wa zaaka lam yadri maa fil marri min ajalin xamul gaawaayu gaal gi di ko bàyyi xel bàyyiwu xel gaal gi daw gaaw gi mu gaaw xataa mada sayruhu aw julluhu sahaba day xëy rek àgg fa mu jëm loolu mooy doomu aadama dund gi muy dund bàyyiwul xel bésug faatoom sëñ Modou Lamine Bara mooy wax de nee na doomu aadama dund gi muy dund bàyyiwul xel bésug faatoom bàyyiwul xel ne jéego bu mu séq mu ngi jëm ci bésug faatoom digug faatoom ba nee na day xëy rek dundam gépp jeex delem appam jeex bésug faatoom ñëw kon nee na nag fal tastaidda li mawtin wax sa baxtatoo na nga waajal dee te ragal mbetteelug dee ndax moom mbetteel rek la ñëwee fa kam jaa dëhru bihi man laysa muktasiba nee na bëri waa ne ku dee dikkal te fekk fàgguwul la mu war a fàggu ok loolu ay bayit yu neex la yu am solo yoo xam ne boo ko dee càmbar dana la tax nga gën a góorgóorlu mbokk yi doomu aadama fi muy génne àddina toll ci sukkuraasu su ndee ñuy traité ruu gi di ko génne mbokk yi muy jamono bu doy waar boo demee ci sulkul jawahir buntu ba ko Cheikhul Khadim ibbil boo ko yëree rek nga xam ne nit du dara bu ñuy génnee ruu gi bu ñu demee ba di ko traité
nee na nga xam ne foofu li nga doon yëngu ci àddina yëpp boo demee ba toll ci moment boobu am na loo bëggoon a dabaatal, am na loo xam ne rëcc na la ci yiw nga bëggoon ko dabaatal, waaye soo góorgóorluwul boo demee ba toll foofu bunt yooyu yëpp dañ koy bloqué. nee na bëri na ku toll foofu di ñaan di mbébét ne bu ñu ko mayoon lu toll ni pepp wee mu dellu ñu yokkal ko ci ay heure am mu dellusiwaat pour mën a gagner temps boobu góorgóorlu ci lu baax, waaye loolu c'est trop tard. malaaka bi du nangu loolu. wallaay nee na loolu mooy waxiila baynahum wa bayna ma yastaxuun ak wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yatiya ahadukumul mawt fa yaqula rabbi lawla aqartani ila ajrin qarib fa asaddaq wa akun min alsalihin walan yuaqira allahu nafsan ida jaa ajaluha wallahu xabirun bima taamaluun ca munaafiqoon. waaye mu ngi nii mbokk yi, buntu bi aayaat bi ñi yàlla dénk alal góorgóorlu leen ne seen alal ngeen liggéeyal ci yàlla. am na foo xam ne bu ngeen fa tolloo nee na buntu boobu buntu ba ngeen waroon mën a jaar ngir seen alal ngeen dépensé ko ci yoonu yàlla, buntu boobu dañ ko daan ràpp tëj. nit ki bu xësee ba toll ci sukuraat amatul may ma dellu, amatu fa. ngay jàkkaarloog taax bu rafet bi nga dëkk, armoire bi nga liggéey lu yàggut mu bees tàq, mbokk yi kër gi naat, sa jongo may njaboot gi kenn mënu ci dara, yaa ngi nii di tàggatoo. kon la yàlla wërsëgal ne partagé ko jaamu yàlla yi, dem ba tollu foofu naan yàllante woon ñu yéexe ma ab tuut ci jokkal ma ko ci sama heure mu mën a góorgóorlu saraxe ci lii la ma yàlla jox. malaaka mi tontu la ne le yéexe mënu fee am, sa temps jot na. mbokk yi loolu nañu koy di bàyyi xel bu baax a baax bés boobu nga xam ne buñ demee ba tollu fa kenn duñu mën a muñal li nga xam ne moom la ñu bëgg a dabaatal ci suñu dund, bëgg ñu yokkal ñu suñu heure suñu waxtu, loolu du fa mën a nekk. kon bis boobu mat na bàyyi xel bu baax a baax muy noonu. kon sukuraatu si ndee nga xam ne metti goo xam ne mbokk yi yàlla nañu ko yàlla wooye falal, te yenent bi gàddul ñu si lu bari. gis nga yenent yàlla Isa daf daan dekkil ay nit yu faatu woon di ko def moom ko yàlla mayoon ci loolu la. weddikat yi bëgg koo weddi, ñu ne ko yow ñi nga dekkil ñëpp ay nit yëfu biñ faatoo yàggul, maanaam ñoo xam ne dañ leen di doogoo denc ni rek yàgguñu, léegi dañoo bëgg nga dekkil ñu koo xam ne ba mu faatoo yàgg na lool. mu ne tànn leen ku leen neex. gaa yi dajaloo réunion ñëw ne ko tànn nañu saam doomu yenent yàlla Nuux. ñu ne mu ne nañ dem, ñu dem ba ci xabru bi, yenent yàlla Isa julli ñaari rakka ñaan, jël loxoom dóor ci xabru bi ne ko xum bi isnillaahi. saam ne bëret jóg, waaye mu génnee mu gis karaw gi bee jaaw. Isa ne ko waaw yow lii lan la bëret gi ak bee jaaw bi? mu ne man de bi nga nee jógal xum bi isnillaahi la ko wax, jógal ci digalu yàlla. moo ko de bi nga nee jógal dama tiit ba yaakaar ne yawmal xiyaam daa jot, tiitaange googu moomu bee jaaw la. waaye li tax ñu nettali lii, Saam wax na Isa ne ko, Saam doomu yenent yàlla noo de, Isa ne ko yow kañ nga tëdd fii ak bu ma la fëggee nii ne la jógal? mu ne ma 4 junniy at def naa ko fi. nee na te ci juróom ñeenti junniy at yi ma fi tëdd yépp maa ngi tàqamtiku, maa ngi am mettitu jeexitalu sukuraat ba tey maa ngi ko yëg. mbokk yi yàlla nañu yàlla yërëm, yàlla nañu yàlla yërëm. waaye loolu rahmatullahi alayhi Serigne Sam Mbaye doon wax, ku dul bàyyi xel bis bu njëkk ci bàmmeel lu la neex defal. mbokk yi ku dul bàyyi xel sukuraat lu la neex defal. waaye mat na xalaat de. mbokk yi xoolal yaram yi ñuy diw di ko nettoyer, am na matière bu ndaw bu nekk ci yow muy ruux nga xam ne mbirum suñ borom la. léegi suñ borom ne yenent yi li ñuy géeju man yàlla secret ruux xamalu ma leen ko. te ruux moomu benn lu ndaw la rek lu yàlla def ci yow, bu ko dindee rek sa cër yëpp taxaw, deret dootul circuler, luy matière ci sa yaram dootul fonctionner. suñ la bàyyee foofu boo fa nekkee heure bi desiwaat nga tàmbalee neewi, soo fa yàggee léegi nga tàmbalee xeeñ. kon yaram yi ñuy toppatoo du daan nañu fexe ruu bi nga xam ne mooy dem ci yàlla, ñu fexe setal ko, laabal ko,
fexe di ci yëg yàlla ndax bu ruu woppee rek lu yaram wér bu ruu woppee rek yëg yàlla mënu fa am kon yàlla ñuy yëg yàlla ñu taxaw incha allah darsu bi nag jeexut darsu leçon bu ñuy wéyal la ba keroog muy jeex ci tomb bi incha allahu taala yal nañu yàlla yërëm yal nañu yàlla may ak ngëm gu sax dàkk ba bu ñu mën a génnaaleeg moom àddina wasalaamu aleykum wa rahmatullah alhamdulillahi almunhimi almunfaridi bilhijaadi almumidi li ahli aliman bi imanihim fayim daada wa faraha minhu nahaman la tanhasiru wala tadxulu tahta ahdaada غاية المحصولات الفوز بالخلود في الجنان والنظر إلى وجه المحبود العبادة وسلم على خير منادي بهذه ساداتي نادى سيدنا محمد الذي يسهد من لبى دعوته ويبور من خالفه إنادا وعلى آله وصحبه المودين لطريق من جاء بعدهم من أهل التوفيق أما بعد فيا عباد الله حجبوا داعي الله نصيحا بتوبة إلى الله توبة نصوحا وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون إن الله يحب التوابين ويحب الطاهرين واصبروا على إقامة فرائضه التي فرضها عليكم دعاكم بها إلى حضرته ليكرمكم واحسروا من تدعيها فإن في تدعيها تهاركا لهلاك مديئها من خام بها على سنة رسوله الكريم أجاره من حساب النار الجحيم وأهل له رضوانه في جنة النعيم ورضوان من الله أكبر السالك والفوز العظيم ولا سيما في هذه الصلوات التي تدعون الله فأبوها أكبر من أخواتها وأجلها لأن مقامها في العبادات مقام رأس في أداء السات ففرقوا لها القلوب محل النظر ربي وطهروا لها الثياب والأجساد تفوز بالقبول والقرب إن صلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر وفي الحديث بني الإسلام على 5 شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان رواه البخاري ومسلم يغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين الحمد لله محمود في أرضه وسمائه المذكور فيهما بالجميع من نعمائه وصلى وسلم على خير المبعوث للنصر الحق وتي الباطل سيدنا محمد وابل خير الهاتل وعلى آله وصحبه الذين سيروا جير السرك سر هاتل الذين بصلوا لدين أقوى بلا مقل الماتل أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار واعلموا يا عباد الله أن خير ما اتخذتم وصلة لربكم وردائه توحيده وإدامة شكره وصنائه وصيانة ودائه وإقامة سرائه في أوقاتها المعلومات وأيهاتها المؤودات على وفق السنة سارئها المردية في كل بكرة وكل أسية واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا وإياكم مبارسة الواحد القهار بالشيان باقتهام منائه أو باستخفاف بأوامره في الأوان أو بمقابلة بعضكم بعضا بسلم وطغيان يا أيها الذين آمنوا لا تتبعوا خطوات الشيطان ومن يتبع خطوات الشيطان فإنه يأمر بالفحشاء والمنكر وفي الحديث لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه ووفقنا الله وإياكم لطاعته وأتم تقصيرنا بعفوه وعلمه وبقبول أصل
تقبل منا ومنكم بفضله وجوده وكرمه ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا من لدنك رحمة وهب لنا من أمرنا رشدا يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين